salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 transfert lañ koy doore ak ki ñuy wax Lamine Gueye nekk milieu de terrain foofu la ca AGEL bu Rufisque la nekkoon dafa dal di jógee wutali Portugal signé na ci club bi ñuy wax Famalicão première division Portugal la contrat bu toll ci juróomi at bu nu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi Lamine Gueye 18 ans la am ne nañu fukki at ak juróom-ñett voilà kon moom ab milieu de terrain la dal dinay dem Portugal foofule ñu ngi ko formé kon foofu la ca AGEL wala AGEL la jógee daal dal di wutali foofule di Famalicão nekk ca Portugal. Chelsea football club seen joueur bi ñuy wax Chukwuemeka nga xam ne kat moom ni ki daaw sax dañ ko abale woon fële ca Dortmund dafa daal di yëkkati kàddu yu ñagas jëmee ko di Chelsea football club moom daal dafa gis na daal Chelsea ni nga xam ne noonu la ñuy traité seeni joueur moom daal nekk na loo xam ne mitti na ko trop te moom sax loolu war na ba fi mu ne nii moom bëggatul jouer mukk ak équipe boobu di Chelsea football club Bill moo indi xibaar bi Bill nag benn taskatu xibaar la bu nekk ci Allemagne fan yi rek ñu ngi amoon ay xibaar yu ñuy xamal ne moom fi mu ne dafa bëgg a delluwaat Dortmund goog nga xam ne fa lañ ko able woon daaw voilà moom fi mu ne nii yéene mooy mu daal di fay dem signé fa maanaam permanent deal loolu bëgg moom kooku ñuy wax Chukwuemeka waaye xibaar bii ñu am tey jii moom neexul voilà moom nee na bëggatul jouer pour Chelsea football club ndax anam gi nga xam ne noonu la ñuy traité seeni joueur daal moom da ko mitti lool ndax bu ngeen bàyyi xel moom xam nga daaw dañ ko beroon bokkul woon ci squad bi nga xam ne Enzo Maresca jëloon na leen dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen seppi woon voilà moom ak ñoom Chilwell waaye nag ñu gis ne moom defoon na mujj gi dem fële ca Dortmund joué na fa te am na yéen a delluwaat foofu mais mel na ni taxale ko bi daal narul rafet voilà mel na ni daal mer na ci kàddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati moo ngi noonu du samay wax mën ngeen liiral seen bopp. Sporting Gijón nekk ca Espagne dañoo signé xam ngeen kii di Mamadou Loum Ndiaye milieu de terrain international sénégalais tàmbali nag tàggatu yi voilà moom nag xam ngeen ne miin na foofu la di Espagne ndax nekkoon na fa am na ci club yi mu jot a joué bokk na ci Deportivo Alavés voilà moom Loum Ndiaye kon dafa dem ba dellu si waat rek foofu la ci Espagne bi yoon mu ngi signé ci club bi ñuy wax Sporting Gijón tàmbali na li nga xam ne mooy entraînement yi ki nga xam ne nag mooy Pape Gueye moom ci yoonu génn la nekk maanaam yoonu jógee foofu la di Espagne bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi benn club saoudien bi ñuy wax Neom FC ñoo ko bëgg a signé voilà ñoom nag jamono bi ne nañu contacté nañu Villarreal te Villarreal nag ñoom bañuñu maanaam li nga xam ne mooy njëg gi nga xam ne dinañ ko ci xaar mu ngi nekk entre 15 jàpp 20 millions d'euros te club boobu di Neom nag dal na pare nañu ngir fay koppar yooyu le moom mu ngi dese contrat xam ngeen du nekk agent libre ba 2028 la am contrat moo taxit ñooñu di Villarreal dinañu am koppar gu toll ci 15 jàpp 20 millions d'euros voilà moom kii di Pape Gueye milieu de terrain sénégalais toll ci 26 ans voilà dara sotteegul nag waaye ñu ngi en contact nañ topp mbir moomu ba xam ana fan lay mujj bu dee Cheikhou Kouyaté moom beneen international sénégalais nga xam ne moom agent libre la woon depuis mu jeexaloon contrat am foofu la ci Nottingham Forest moom Cheikhou Kouyaté nee nañu kat voilà jege na lool ngir signé fële ci Turquie ci club bi nga xam ne ñu ngi koy wax Ahmet Sport dinañ ci club deuxième division la foofu la ci Turquie ñoom ñoo bëgg signé kooku di Cheikhou Kouyaté jamono bi nee nañu mbir ma nag jege na lool ngir sotti buñ ci amee xibaar dinañ ci dellu si waat Atlético de Madrid dafa bëgg signé ki ñuy wax Takefusa Kubo nag xam ngeen ancien joueur Real Madrid la bu ñu jaayoon foofu la ci Real Sociedad jaay la wala xam naa mel ne ni génn wàll ay droit am la ñu jaay ndax kat kii di xibaar baa ñu xam ne Atlético da ko bëgg a signé te nag njëg giñ koy jëndee bu fekkee déggoo am na dina toll ci booru 60 millions d'euros te bu dee pare nañu ngir fay clause libératoire am te mu toll ci 60 millions d'euros maanaam 30 millions yi dafay dem ci poosu Real Madrid loolu Marca ko xamle Marca mooy biral xibaar bu nu mel benn problème nag laa am mooy Kubo moom xam ngeen ne rëyul mën a football la nag am na xarañte lool ba ñu bëri jàppoon ne sax mooy Messi waaye nag day moom daal amul doole te du mënte xeex te Atlético xam ngeen ne équipe la boo xam ne moom voilà ay xeexkat lañuy faral di soxla ndax boo mënee xeex moom da ngay dox ndax ñoom loolu mooy seen système wala xëy na dañoo bëgg a génne ci loola waaye bu dee loolay wéy moom takki Kubo mii bu demee it dégg nga maam yoonu João Félix laa ci gis rek dootul du jouer de du dox ndax loolu dëppoowul ak seen système lu dul ñu génn ca waaye daal mbir moomu mooy xibaar bi Marca koo xamle voilà ñii di waa Atlético ñu ngi ci kawam danañ topp mbir moomu ba xam fa lay mujj. Newcastle United moom am na accord ne nañu ngir signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Jacob Ramsey Newcastle ak Aston Villa déggoo nañu lépp kon dal dinay sotti 40 millions de livres sterling moo aju ci transfert boobule moom Ramsey bi war a jógee ca Aston Villa ngir dem signé ca Newcastle United voilà kon loolu mbir la moo xam ne nee nañu lépp dinañ ko dal di ndar képp tey jii Fabrizio Romano nee na dina dinga maam travel ci ngoonu tey ji su ko defee mu dal di amal visite médicale am xaatim contrat ba voilà gannaaw bi ñu signé kon Malick Thiaw ci bés yi Eddie Howe
amaat na beneen renfort muy kooku ñu wax Ramsey ki nga xam ne mooy Jadon Sancho bi nga xam ne moom amagul club ndax ba léegi nii mu ngi foofu la ca Manchester United kayiti xibaar bi mu ngi xamal ne AS Roma pare na koy signé ci 20 millions ci xaalisu Angleterre ñu koy wax pound. voilà loolu nag mooy mbir mi jamono bi ñoom li ñu bëgg mooy ñu abal leen ko bu saison bi jeexee ñu signé ko maanaam loolu nga xam ne moom la ñuy tuddee loan with obligation to buy voilà maanaam option d'achat boo xam ne obligatoire lay doon loolu mooy li AS Roma di sàkku su ko defee nag li nga xam ne mooy njëkk gi yëpp kon dina dem ba 23 millions d'euros maanaam li nga xam ne moom la ñu bëgg bu fekkee déggoo am na ca voilà 20 millions de livres sterling la ñu wax maanaam ci xayma mooy dem booru 23 millions d'euros loolu la ñu koy di xibaar xamal AS Roma nag équipe la boo xam ne nekkul ne Jadon Sancho moom képp la ñuy topp ndax fi mu ne nii it bëgg nañu indi kooku ñuy wax Leon Bailey nag ab jamaïcain la bu nekk foofu la di Aston Villa voilà ñoom itam di AS Roma bëgg nañu ko signé ak kooku di Jadon Sancho bu nu sukkandiku taskatu xibaar yi Alexandre Isak moom nee nañu du jouer ci match bi nga xam ne Newcastle war na ko jouer ci ndorteelu saison bi lee voilà li ko waral mooy moom dafa lànk ne du jouer waat ak Newcastle moom Liverpool rek mbaa dara ndax xam ne Liverpool bëgg na ko signé te defoon na offre waaye dañ ko rejeté mu mel ni waa Newcastle pare wuñu ngir jaay ko booba léegi nag moom dégg nga maam dafa nekk ci dégg nga maam doxub ñaxtu wala toogaanum ñaxtu ndax ba léegi ni footballul pré-saison yi sax bokkul ci te nañu nag lii di saison bi war a door ñi nga xamante ne lii ko Newcastle war na ko jouer ci week-end bile moom du ca dal di bokk voilà li mu leen wax leer na Liverpool rek loolu la leen wax moom kooku di Alexandre Isak ba nu sukkandekoo kon ba tey ci taskatu xibaar yi Fabrizio Romano moo ñu jox xibaar boobu voilà mu ngi noonu Mathys Tel moom dañu ko songu ci réseaux sociaux yi ni ki démb gannaaw bi nga xamee ne dafa ñàkk penalty boobu nga xam ne Tottenham doon nañu ko jouer seen diggante ak Paris Saint-Germain ci tir au but moom ba mu duggee ci match ba dafa deful dara lu am solo ñu dem ci tir au but encore mu raté waaye mu mel ni nag gars yi dal di ci profito songu ko ci réseaux sociaux yi ba ñii di waa Tottenham dañoo mujjee sax dégg nga maam bind bataaxal dal di naqarlo loolu nga xam ne xew na ndax dañoo jàpp ne loolu daal du dara lu dul wàllum racisme kese la te nag loolu mbir la moo xam ne ñoom duñu ko bàyyi doon mu sedd voilà ndax ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci làqu ci ginnaaw keyboard si maanaam toog ci seen ordinateur wala seeni téléphone voilà di bind di sànni ci réseaux sociaux yi mu ne ñooñu ñëpp ay kaawot lañu maanaam duñu dara tekkiwuñu tus ay ragal lañu voilà moo taxit ñuy doxee nu ni mel te jaaduwul te nag dinañu def lépp lu ñu mën ànd ceeg autorités yi ngir ñu def ay enquête ba loolu moom nekk loo xamante ni voilà dinañ ci jël ay mesures loolu waa Tottenham dal dañu koy def kon ñoom ñu ngi jàppal tànk kooku di Mathys Tel bi nga xam ne kon gars yi songu nañ ko gannaaw penalty boobu nga xam ne ñàkk na ko biig ci match boobu doon am seen digganteeg PSG gars yi moo ngi noonu loolu fi ko doon fees waaye leen topp Sen Sport 221